मानता हमें ये दुनिया दर और दर्द जिंदगी को खत्म नहीं हो जाते ma gëm ne dund gi ñu nekk dar ka ehsaas tiituy sentiment wu nit ci àddina du tax dund gi taxaw tax pulaar ne la e hey ma aan woto hul foo ma mujj जिंदगी का एहसास li nit di yëg di ko sentir ci dundam dar tiit du jeexal dund gi dar tiit du tax जो तकदीर जो तुम्हारी माथे पे लिखा है ndogal gi ñu bind ci sa jë tiit googu du tee li wara am ci ay nit ñi nga xam ne ndeysaan ci seen ngëm-ngëm seen bëgg-bëgg saa yi ñu yeewoo ci àddina parce que joxe nañu lu ñu lépp àddina la ñu amee woon ci àdduna joxe nañ ko saa yi ñu yeewoo def leen ab tiit balaa ñuy ñàkk lañu amoon di am ci dundin di am ci àndin di am ci mbëggeel ndaw si di way mooy Jennifer ci njàngat giñ ci def kay dund ak waayam bëgg na waayam gëm na ne ndax sansam dana ko yërëm ba li mu bëgg du ko ñàkk pal tujhe yaad kare saam seher subaak ngoon ba mu toogaanu xalaat tononoonu waayam mbaa duma ko ñàkk tax may wax ak ngëm-ngëm ये दर कभी जिंदगी को रुक नहीं जाते tiit du arrêté dundu tiit du tax li wara am ci àdduna na nga jàpp bu dee ne dëkk la ci yow aji kawe gi lépp lu mu yor pour ñu na dalalal say loxo di ko ñaan te saa yoo ko ñaanee na nga jàpp may na la ko bu ñëwee wut ci kanam gi nga ko xamee kanam gi nga ko yaakaaree dana ñëwee ci beneen kanam boo xam ne dalay muccal aji kawe gi du delloo ñaan moom mi ne ñaan leen ma may leen saa yu ngeen ma ko ñaanee ma may leen ko kon nag na nga jàpp sa ñaan gi du ma sa neen tujhe maang liya hai rab se ma ñaan lu la yàlla suñu borom tujhe maang liya hai rab se ab saat na coorengi bul mësa dem bàyyi ma la ilaha illallah nit dem ba yegg foofu nga yegg ak nit def la tiit ba ngay dikk say loxo di ñaan yàlla ki yàlla bu ma bàyyi yow nit yàlla rek a fi ne moo lay may moo lay xañ moo lay wërsëgal lu tax nag nit ki ci ñenn ñi ci àddina suñ la xañee seen bopp mu mel na ni ko indu yi di waxee kucu koo di yaa hee zindagi se mu mel na am na lenn lu ñu ñàkk ndeysaan इंतजार करने में हर वक्त तेरे यादें ने मुझको तर पाए ने मलाई खलाते di ma metital
tere bin jiina naawe dund gi saa yow duma mën a dund har pal teri yaad sa taay me mama bu nekk ni ma la xalaatee ni ma la namee duma masa bàyyi ma wéet yow sama saatiya o saatiya yow partenaire sama ni ma lay xalaatee xalaat yi ma am ci yow mooy sama wéetal ci yow xalaat yooyu tax na duma masa wéet fu ma mën a nekk ci àdduna xalaate naa la foofu mere man ki raasate yoonu sama xol bi ma jàpp ndeysaan li ma sax ko ñaan lu ko mooy terihi xusiya foo nekk na nga am bonheur am jàmm duniya se be xabar àdduna mooy dund ci àdduna te nit ñi xamuñu ndeysaan tax ma ne la tujee maa ngi liyaa xee rab see ma ñaan lu la yàlla suñu boroom saat na coorenge bul ma sa dem bàyyi ma tujee maa ngi liyaa xee rab see ab saat na coorenge ci àndi nag nekkin ndeysaan lu ànd yàgg lu ànd neex bés teqali koo dina ma sa am bu leen àddina teqalewut bés dana ñëw dëgg gi teqali leen di deegi saamur seher subaak ngoon saamur seher karti rahi hume tera he intizar subaak ngoon defuma dara lu dul toog naa xaar la saamur seher subaak ngoon करती रही हूँ तेरा ही इंतजार तुझसे जुदा हो न पाई बबू मते कले को कियो पल पल ममा बुनेक तुझे याद किया मैं दिला फातिली को दिला खलात दुनिया से बेखबर ndeysaan तुझे मांग लिया है रब ने तुझे साथ न छोड़ेंगे ma ñaan lu la yàlla suñu borom ab saat na छोड़ेंगे ci ànd gi bu ma ci mës a bàyyi yàgg lool am ci àddina ñu def nii ndeysaan अनमोल है मेरे लिए तेरी मेरी हर मुलाकात suñu ànd suñuy retrouvailles dafa doon anmool lu seer ci man dégg nga ci wax ab delloo ndeysaan बहुत अनमोल है मेरे लिए तेरी मेरी हर मुलाकात dafa seer lool sama rencontre ak yow तेरा मेरा साथ dellu def ak ñaaw ñaan suñu àndin na doon ko sax tuj ko maana yow laa gëm ndeysaan तुझको ही माना yow laa gëm ci sama xol ngay darkan di yëg-yëg ci man jaane ngay dundaale ci man तुझको ही माना दिल अपना ma gëm la ci sama xol tu hi darkan ngay yëgu xol bi dellu nag ndeysaan nga doon dundaale tere ilaawa ku mu dul yow koy नहीं दूजा du doon keneen te di la ne tu hi मेरी पहचान yaay sama xàmmeekaay ku may seet ku ne ba yegg ci yow na jàpp yaay sama identité ये खूबसूरत सद gi kàddu gu taaru